gars yi bëggee naa leen di leen siyaar bu baax a baax yéen a ngi ci jàmm dama obligé sax ma génnaat nii ci biir tribunal bi parce que ñu bari ñu ngi may woo ni ma Gouye Gui ana Fallou génn na wala génnagul donc man ci li nga xamante ni mën naa ko wax mooy Fallou génnagul juge yi sax ñëwaguñu ñëpp ñëw nañ toog avocat yi toog nañ Fallou ñëw na def jàllaabe takk ay verre donc ñun ñëpp ñu ngi toog dama obligé appel yee tax ma génnaat nii ci biir salle bi pour mën leen a wax actuellement xaw ma nag ci kanam mais actuellement nii may waxee ak yéen nii juge yi sax ñëwaguñ Fallou kenn jugé gu ko donc nag pour ngeen dalal seen xel ak ñi may woo parce que boo nekkee ci biir doo mën a wuy téléphone mais dama obligé ma génn Fallou kenn jugé gu ko avocat yi ñëw nañ ñoom maître Baro extra Fallou ñëw na sol na jàllaabe takkaay veeram ñëpp a ngi toog di xaar yàlla moom mi nga xam ne moo yor dernière décision bi di ñaan yàlla na ko suñu borom may liberté. gars yi bëggee naa leen di leen siyaar bu baax a baax yéen a ngi ci jàmm dama obligé sax ma génnaat nii ci biir tribunal bi parce que ñu bari ñu ngi may woo ni ma Gouye Gui ana Fallou génn na wala génnagul donc man